xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar démb ginnaaw bañ muuree malaanu kiiraayu Farba Ngom ba noppi kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci procédure judiciaire yi nga xam ne moom lañ njëkkoon a daal di amal ci Farba Ngom avant ñuy daal di muuri malaanu kiiraayam bi. ci li ni mel kii di Farba Ngom avant ñu daan muri malaanu kiiraayam bi biir assemblée nationale dañ ko ooloon ñaari yoon daal di koy déglu ci coowal téléphone yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci néegam ginnaaw bañ ko fa bettee woon di ko daan amal foofee akub fuy li ni mel nag buñ sukkandikoo ci kii di Waly Diouf Bodian waruñ ko woon a daal di amal ci jëmm kii di Farba Ngom ndax ne kookee di Farba Ngom daa am akub malaanu kiiraay bu koy daal di aar ci réewu Sénégal te ne li ni mel lu ko sabab moom mooy que ne kii di Farba Ngom akub député la donc ne kii di Farba Ngom lu dul buñ ko jàppee en flagrant délit bu ñu waree amal ci moom ay poursuites judiciaires ne dañoo war a daal di lever immunité parlementaire am ba noppi donc ne ñaari enquêtes yi nga xam ne moom lañ amaloon jëmale ko ci jëmm kookee di Farba Ngom avant ñuy daal di lever immunité parlementaire am ne enquêtes yooyee dañ ko war a daal di annuler ba noppi tàmbale ay enquêtes yu bees ndax ne kii di Farba Ngom tant que muuruñ malaanu kiiraayam ci réewu Sénégal ne dans les normes kenn waru koo daal di oolu daal di koy déglu ci kanam yoonu réewu Sénégal lu dul ne dañ koo daal di fekk muy daal di amal liñ dippee flagrant délit. kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodian di directeur bu port autonome bu Dakar daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ñaari procédures judiciaires yu ñu amaloon ci jëmm kii di Farba Ngom avant ñu daan muuri malaanu kiiraayam bi biir assemblée nationale démb. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.